président Macky Sall ginnaaw ñaari at ak lu teg ba mu génnee foofu sa Sénégal sunu borom dogalaat na tey la tegaat tànkam ci réew mi macha allah mu ñëw nag ànd ak mbégte parce que dégg naa Ndakaaru Njaay taw na ba féex na tarkalla jërëjëfati président Macky Sall ngeen gis nag ñëw président Macky Sall juróon na coow bu bëri ci biir Sénégal bu ngeen di déglu ñenn ñi si internet bi ba ci YouTube bi soi-disant chroniqueurs yi ñu si bëri fële la ñu bokk kër ñàkk jàmm kër ñoo xam ne mooy kër ñu torox ñi fa la ñu bokk muy góor di jigéen di mag di ndaw la plupart ñoom ngeen di bàyyi xel ci YouTube bi moo tax bu ngeen leen di déglu da ngeen yaakaar ni dëkk bi day tàq ku si ne mu ngi doon pokkaleeru di ubbeeku di ŋaang di wajajajaja di wax ay waxu yi daanu si saret ay Macky Sall bu ñëwee tapis rouge deret yañ koy kii les mortels ak yee combat ak yee nit yi deeg ay waxu yi daanu si saret tout ça pour ça anamu ne woon nañ leen la woon dina de booy président Macky Sall yi ak waa Apres yi dañ leen waxoon lu 7-8 jamono ji opposition la gaa yi toog de ak ka ñoo am jot bés bu leen jinne duggoon wala dëmm dugg leen rek ngeen ne woon da ngeen di ñëw jege ca manifestation ba pour sànni xeer wala pour ruube wala pour tilimal billaahi dootu leen ko dolli booy dañoo pare woon de te tey li ngeen fa gis yëpp gis ngeen jeunesse bi fa ëppoon jeunesse bi ñoo ëppoon tey ci gànnale président Macky Sall fële ci aéroport fajar capantati gars yi pare nañ ko ñii jënd seen ay Lacoste ñii jënd seen ay t-shirt ñii jënd seen ay casquette ñii jël seen temps ñëw aéroport fay ñu si kenn salaamaaleykum parce que ba ñuy gouverner bu ñu waxee da ngeen naan way ñi dañ leen fay ñii fa toogoon tey yépp ñoo ñëwal seeni ay moyens bopp ñoo fa toog li leen fa andi woon mooy jëmm ju baax ji di président Macky Sall moo taxoon ñu ñëw siyaare ko gis ko rek yaakaarloog moom rek ci oto seen xol féex na ndax nag ñu si bëri dañoo juum ñu endurer leen en erreur dugal leen ci ay waxu kasaw ñu gëmloo leen ay fen waaye nag xam ngeen ne fen dadul bejjaaw wax ngeen de fen moo dul bejjaaw xam nga gars yëpp seen politique ci ay fen la woon président Macky Sall day dooleel góor jigéen ñaata yoon ngeen ko fi dégg ngeen naan non man du ma votel président Macky Sall comme day dooleel góor jigéen du ma ko votel man damay votel ñi nga xam ne ñooy sonkook yooyu bu ñu ñëwee lépp luy góor jigéen dañ koy jële si réew mi tey la góor jigéen bi gën a buuju ci biir Sénégal jamono président Macky Sall sax daa doon dégg góor jigéen mais fu mu ne nii dëkk bi ñëpp découragé ba ñëpp bëgg nekk ay góor jigéen oustaz yi doon wax ak di manifester déggoo kenn ku génnati laisse tomber président Macky Sall ba yàlla dogalee tey mu wàcc si jet privé bi macha allah avion bu bula boobu ñëw ci aéroport boobu rek xolam dafa sedd ndax dëkk bi mu defaroon amoon yéeni continuer di ko defar dëkk boobu la ñëw mu ñëw fi ñu ko jaaral lépp corniche beeg ak tëli yeeg lampadaire yeeg mu gis lépp macha allah dajeeg bus yeeg mu xam ne ndeysaan macha allah dajeeg bus yeeg mu xam ne ndeysaan macha allah dajeeg bus yeeg mu xam ne ndeysaan macha allah dajeeg bus yeeg mu xam ne ndeysaan mooy secrétaire général des Nations Unies mooy ONU xam naa ni sénégalais bu doon seen sago président Macky Sall 2029 mu ñëwaat bëgg ngeen ko lool waaye nag président Macky Sall fu mu ne nii vision am dafa romb foofu day mel ni nga jékki-jékki rek nekk CM2 am baccalauréat entrée en sixième ak COP nga dem bay am say BFM ak yooyu nar a ami bac nga ne da ngay delluwaat COP ak yooyu déedéet mënut nekk tey fee mu jëm di Nations Unies foofu monde entier ñoo ko xam jafe-jafe yi bu amee ci àdduna bi moom mooy dem di ko lijjanti gis ngeen fan yële ba Russie amee problème ak Ukraine moom moo déplacé wu dem toog ak président bu Russie ak président bu Ukraine moom yàgg naa dox jàmm ndeysaan nekk président de l'Union africaine di dox jàmm ci àdduna bi bu sunu borom dogalee ba tey mu nekk secrétaire général de l'ONU coow yu bari am Afrique rawatina ci mbirub jihadiste yeeg ak yooyu lu bari dina ko saafara coow yu bari am ci monde bi ñu gis lu bari tubaab bi moo ko doon comploter lu bari dina ko saafara incha allah parce que sunu borom mooy ànd ak moom donc encore une fois bésu tay bi bésu mbégte la woon mu tombeek àjjuma ñëpp kontaan le fait que mu nar a ñëw aéroport wàcc pour def fa benn 10 minutes rek def nii rek addunaay nit bàyyi nañ lépp lu ñu jàppoon ñëw
déetawaay ñu gunge ko ba palais gungewaat ko ba aéroport gis ngeen ko jaar na këram fële ca Mermoz mais def fa sax 10 minutes ndax emploi du temps bu chargé ba mu fa jógee dem na Gambie yónnee nañu sànq image yi egg na Gambie ndeysaan moom ak président Gambie Adama Barrow loolu mooy sotti si def si gis ngeen nu mu joxee cër mënoon na ñëw Sénégal ak li emploi du temps chargé mais dafa gis Sénégal ak Gambie benn bopp la te Adama Barrow c'est son frère mu ne xaaral mu jaar ci Adama Barrow daal di génnaat dëkk bi nekk si liggéeyam kii monde entier bee ko soxla jamono ji bu yéexoon tuuti Sénégal monde entier bi jël si ko américain yeeg anglais yeeg japonais yeeg chinois yeeg français yeeg jamono ji sénégalais ñoo perte loo xamante ni dootuñu ko amaat ba yomal xiyam kii amatul temps bu muy perte ci Sénégal moo tax gis ngeen emploi du temps bu chargé moo tax fanaanul sax Sénégal bu ko neexam këram la yor foofu këram jabaram a ngi foofu fan yëpp ay gendarme ñoo koy gàlle bu ko neexoon dafay def 1 semaine wala 1 mois mais amul jot bi parce que emploi du temps lay doxee emploi du temps fu mu ne nii jaar na Gambie jóge na Gambie ñibbi na direction day dem Maroc bu jógee foofu dem Amérique nekkaat foofu nga jékki-jékki dégg ko Angleterre wala Dubaï wala Turquie ndeysaan mu ngi dem rek pour lijjanti monde bi kii la yàlla wàccee ci kaw suuf pour mu lijjanti monde bi moom président Macky Sall sénégalais yi sàggane ko ndax ay manipulation ndax ay fen yi ñu leen doon fen ci réseaux sociaux yi benn Ousmane Tounkara bu toogee fee fen beneen yambar boo xam ne Pastef la bokk toog fee fen ndaw ñi toog ci réseaux sociaux yi di gëm Alioune Sall jaay na pétrole bi tubaab bi jënd nañu Sénégal autoroute à péage bi moo mënu ko Macky Sall am na bateau France sunu zircon bi gisuñu ko sunu or yi gisuñu ko géej bi jaay nañ ko tubaab bi loolu rek nga doon dégg du matin au soir fen rek sos rek fen rek sos rek fen rek sos rek fen rek sos rek sénégalais bu toogee bu xëyee am problème ndékki nga ne ko kii moo tax mënoo ndékki ndax li nga naroon ndékkee yëpp jaay na ko tubaab bi da ngay mer ndax dañ leen manipuler mais sénégalais boobu dem na ba ci biir xam ne ndekkee lii yëpp ay fen la woon parce que mënoo toog opposition nga ne Mame Mbaye Niang sàcc na ay milliards maa ngi preuve mu ngi sama téléphone loolu Sonko ko waxoon ñu woo ko tribunal ba léegi andul preuve yàlla dogal mu ñëw nekk premier ministre Sénégal mu ne luñ ko doon nëbb yépp suñu borom dogal na tey feeñ na gis na ko ba léegi gisuñu fu Ousmane Sonko woowee Pape Alé Niang RTS mu won Sénégalais si benn 1 heure de temps ne lii lañ ma doon nëbb kenn gisu ko fen du bejjaaw moo tax gàcce moo leen jàpp jamono ji gàcce moo jàpp Ousmane Sonko ak waa këram léegi jamono ji ñu ngi naan complot la ñuy def Diomaye Faye ak Macky Sall pour créer Ousmane Sonko gis nga fen yooyu la ñuy commencé waat mais bii du yooyu bii du jàll sénégalais yeewu nañu bu njëkk Ousmane Sonko da doon ne Macky Sall moo ko comploté léegi ay nitum Ousmane Sonko ñu ngi naan Diomaye Faye mooy comploté Ousmane Sonko mook Macky Sall Ousmane Sonko mënu nekk président Sénégal loolu amul kilifa diine wala kilifa aada wala kilifa cosaan wala benn sénégalais bu bëgg Sénégal ku koy nangu gars yi da leen di jaral ñu tëdd ci télé bi dee ba yomal xiyaam du ko nekk te lu ci ganam raw li gët maa ngi dégg sànq ci information yi sax président Bassirou Diomaye Faye bind na conseil constitutionnel pour ñu def le tout pour élection locale yi ak assemblée nationale bi ñu tas ko def ay élection ci mois de novembre bii ñu jëm ñu ngi xaar est-ce que conseil constitutionnel dina ko valider bu ko valider ngeen xam Sonko mënul am 3 député ci biir Sénégal 3 député 3 député mënu ko am lu leer après ngeen di comprendre Sonko fan yi bu génnee ci dëkk bi di dox sax da ngeen di gis day wét gis naa barki démb capitaine Touré bi nga xam ne Sonko rek la doon topp bàyyi na Ousmane Sonko dem na toppi dina ki nga xam ne mooy Diomaye Faye waa Pastef yi ngi rey seen bopp ak ñeneen ñu mel noonu balaa may sori tamit gis naa ki nga xam ne mooy Cheikh Niass moo doon toog ci plateau yeeg ci télé yi ci rajo yi ne moom mooy sëriñu Ousmane Sonko vidéo bi tamit gis naa ko ñu ne moom it bàyyi na déglul fii mu ngi jéggalu sàllalu tey dama naan ko président Macky Sall li tax mooy di ko baalu àq ci ay wax ak ay jëf yoo xam ne ñu ngi ko doon def di ko attaqué di ko jëmee ci moom man Cheikh Niass ma bokkoon ci ñu gënoon a radical ci jëmmam ji waaye dama koy jéggalu di ko baalu àq en tant que jullit
jéggalu sëriñ. waaw ci ñett anam bi ci jiitu dañ ñoo waxoon ne président Macky Sall sàcc na alalu réew mi ñu gëm ko ànd ak ña ko wax di xeex ngir jëli suñ alal teg ko ci loxo askan bi ñu ne président Macky Sall ñi mu ànd ak ay sàcc lañ ba épingle ca wala ba wax ci Aline Sall ne sunu 400000 ba man maa ngi doon laaj samay 400000 man dama bëgg Sénégalais yi déglu ma ñu ne Farba Ngom sàcc la ndax atam ba Macky Sall toogagut ay mbëru làmb la daan ànd ak dem nañ sax ba ne ay Eumeu Sène ak ñii la daan ànd ak wax ci ay moom ay wax yu ñaaw ma ne kon Macky Sall ñi mu ànd ak ba ma génn ci Macky Sall moom rakkam ak ñi mu ànd ak ay sàcc lañ ñu dem ba ne jabaram dafa def fondation di jël alalu réew mi di ci dimbale ay jigéentul ne nekkul dëgg ba ma bañaale ci jabaram far ñu dem ba loolu ñu passé dimension boobu ñu ne ñu président Macky Sall sax faf raykatu nit la ndax 80 et quelques personnes yi fi dee nii moom moo leen rey ñu gëm ko ànd te def ndiiraan di xeex ma bokkoon ci ñi gënoon a radical ci plateau yi bokkoon ci ñi gënoon a bañ président Macky Sall ca booba ndax ñeenti yi góor suñ ko tegal ci taabul su dee bëgg nga sa réew war ngaa xeex ngir sa alal delsi war ngaa xeex ngir rey gi ñuy rey askan bi bu dee moom la bu mu amati nañ ma déglu yàlla dogal ñu xeex a xeex ba jël réew mi ñu xeex a xeex ba jël réew mi bi ñu jëlee réew mi ñu am luñ tegoon ci loxo sénégalais yi lañ tegoon ci loxo sénégalais yi ñu jàpp Farba Ngom dóor ci kaso gi jàpp ñeneen ak ñeneen dóor ci kaso gi waaye Aline Sall miñ ne woon moom sàcc na suñu pétrole ba jaay ko 400000 samay 400000 ma bokkoon ca gisuma ba tey ñu laal ko wala ñu oolu ko jamono di dem ba Aline Sall waat ci kaamil ne moom jëlut askanu alalu askan bi ma ne man bu fekkee nag li ñuy wax alxalbu salim muy xol bu set mi ngi ci man te may nekk nitu dëgg te bañ a nekk nit koo xam ne damay nekk koo xam ne lu neex nit rek laay xooluma lu neex yàlla man naa fiq la asalaamaaleykum wa rahmatullah dafa am lenn lu may annoncé may ñu tuuti sa annonce bi du jàll fii am na xar bu rëccati de tuub ñoo leen ñu tuubal leen barke Rasulullah ay fen moo dul bay jaaw balaa 2029 bi xar yi bari dinañu rëcc xar bu rëccul dem seeraas barke Rasulullah kii mooy Cheikh Niass maak moom laale ca Facebook jamono waa Pastef jël sama papa saaga jël sama yaay saaga ma jëli ji yaay Ousmane Sonko jaar fu bon waaw mu metti leen Cheikh Niass bi moo def vidéo ñëw tëquma ne Kaliphone Sall mi dinaa ko liggéey dina dee patati patata ma def la tuuba lijjanti numéro moom ma woo ko ne ko yoog Sonko ku ànd ak Sonko mbokki Sonko ak yow ak ki la jur ak nangam tànn ba saaga ndey mi saf-saf mu ne ma ne ko yaay Sonko dafa gën sunu yaay baay Sonko dafa gën sunu baay mu ne ma naka ma ne ko ay nitu Sonko jël sunu ay yaay taf Facebook saaga ay nitu Sonko jël sunuy papa taf Facebook saaga man ma jaay yaay Sonko ma jëli ji ko ma saaga yow nga ne danga may liggéey ma dee xanaa yàlla amatul mu ne noonu la demee ma ne ko noonu la demee man jékki-jékki wu ma rek saaga yaay Sonko Sénégal gii ku wax ci Ousmane Sonko yërëm froissé na sax jamono jooju dañuy saaga sa ndey léegi sax wàññeeku na tuuti parce que gis nañ ne léegi ku ñu saaga nga saaga ndeyam waaw léegi gis naa booy commencé nañu ñeme TikTok ak Facebook bu njëkk ba kenn ñemewul maay première personne ñoom xam nañ loolu bu jëli ji Xadi Ngom yaay Ousmane Sonko def ko nii ci tablette ma saaga ndeyam gis naa ñoom moo laa Morgan léegi ñu ngi saaga ndey Ousmane Sonko ñoo ñëpp ci man lañ ko jëlee ñi yàgg seetaan xam nañ loolu ci réseaux sociaux moo tax ba yowmal xiyaam waa Pastef yi duñ ma bëgg ñenn ñi boog dof yi sama papa ma gënal Ousmane Sonko sama yaay ma gënal yaay Ousmane Sonko mënuñu toog ci dëkk bi ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais ku wax ne Ousmane Sonko du nekk président ñu xëcc ji sa yaay saaga bëgguñu ko laal yére Ousmane Sonko man ma xam fuy métti ma dóor Xadi Ngom laa jëli waaw gaa yi jëfaru patriote yi Kaliphone moo jël yaay ku sell kii saaga ma ne ko yaayam moo sell ñun sunu ay yaay sellunu yéen ku ngeen yeb coow ni ne kur maa ko njëkk def de léegi da laa wàññi damaa jëm mag mais gis naa ni booy yi ñu ngi jël relève bi
booy buñ si waa Pastef saaga rek nga xëcc ji yaay Ousmane Sonko Khady Ngom ak Sonko yépp saaga nit bu la tooñee danga koy bàyyi jëli ji baayam nit bu la tooñee danga koy bàyyi jëli ji baayam nit bu la tooñee danga koy bàyyi jëli ji baayam wax mu ne luñ ma salaamaaleykum dërëm mënuñu ma ko man dama xam ne may xeexe loolu lañ ma téewal ma ko guuta ma ne leen je m'en fous parce que boobu Sénégal bu journaliste waxee ñu saaga ko bu mbër waxee ñu saaga ko bu waykat waxee ñu saaga ko kilifa diine bu waxee ñu saaga ko man ma ñëw ma ne Ousmane Sonko li nga def du yoon ñu jëli di sama papa ak sama yaay ma ne yàq ngeen ko nag kilifa diine yi duñ saaga journaliste yi duñ saaga waaye rek woo ngeen pël si guuxum soow man mii gaay dem ba na instructeur numéro 1 man ngeen di saaga dootu leen ko defati Khady Ngom laa jëli jeeg lexire yi meer bu ñuul bi ma talaata ko ñoom ñëpp ñu jëfaru naan désabonné wu leen ma ne waaye man damaa lijjanti seeni abonné ngeen naan désabonné wu ñoom Tunkara Facebook naan les patriotes allez désabonner compte de kaliphone bu leen abonné fu ñuy saaga ku sell kii ma ne man lijjantiwuma seen abonné ki désabonné je m'en fous de toute façon bu may wax di ngeen ñëw seetaan bu leen abonné yéen bu leen abonné mais bu may rëm tëmbitam Sonko di ngeen di ñëw toog live bi boobu Facebook 10 000 15 000 20 000 personnes à la barre ñu ngi may seetaan xam nañu loolu saa waay ñun ñëpp ay sénégalais lañu ñuy ndekki di añ di reer ñi juddoo Dakar ñi juddoo Fouta ñi juddoo Tamba ñi juddoo Ziguinchor lan mooy ndeyu ñu jël benn nit ñu bëgg wax ne ko moo fi gën nit ñëpp moo fi gën yaayu nit ñëpp moo fi gën papaay nit ñëpp loolu de ku ko nangu yaa xam man de musuma ko nangu man dama ko xeexal sama bopp moo doon tax ngeen di gis Dakar parfois ñu karmaak sama oto kaliphone a ngi nii ñu filmer oto bi naan musuñ toj ñëw sama kër gars yi kër kaliphone taal leen kër kaliphone ma ne pistolet laa wër ne ku taxaw sama buntu kër dootoo ko dolli du ma ne du ma dee de mais fu ma deewee nit dina dee reewande képp lañ nekke saa ñun ñëpp ay sénégalais lañ Sonko mooy kan lu mu liggéey ci Sénégal ba ay tax ay nit yoo xamante ni dañuy jékki-jékki daal ñoom nee nañu daal ku àndut ak Ousmane Sonko dootoo ko defati léegi sax wàññi lañu parce que xam nañ ni nit ñi faaletuñ leen mais bu njëkk ñii dañ doon désactiver seen compte ñii doon nëbbatu ñii buñ leen woowoon plateau wax duñu wax 2021 2022 2023 ku ñu invité woon plateau rajo yeeg sa YouTube yeeg yooyu doo dem man de falaa doon dem ay Sénégal set ak leeral ak fu ne dem naa fa toog défendre samay idée lijjantiwuma leen boobu lañ doon naan doo ñëw Sénégal ma ñëw Sénégal ñu ne ma doo dellu Paris ma ñëwaat France fii léegi waat ñu ngi naan doo ñëw Sénégal bu jotee rek ma ñëw incha allah dëkk bi bàyyi kenn moomu ko ndayu kenn moomu ko picc moom boppam day taxaw si garab kàdd jékki-jékki dem si garabu niim dafa libre doomu aadama yow ñu lay xooloo fii nga war a xool yàlla tere man de du ma ko nangu man du ma nangu kenn di ma naan fii ngay xool maay xool fu ma saf man kenn du ma traumatiser kenn te waa Pastef fi noonu lañ jógte woon pensée unique léegi wàññeeku na ñoom ñi ko doon def seen bopp bañ demee ba yeewu xam na ne seen parti bi parti dóorkat la ñu si bëri démissionné yéen xam ngeen ne wàññeeku na gis naa ay ñoom mafak ñoom ñëpp léegi bàyyi nañ ay Sonko ak ñeneen moo laa Morgan bàyyi na Sonko Fadna Soxo bàyyi na Sonko Kaysi Fof bàyyi na Sonko ñoom Maam Ndiaye Maam Sène bàyyi nañu Sonko ak ñeneen ñoom ñëpp bàyyi nañ Sonko parce que lii laa leen waxoon seen waa ji du salaamaaleykum gëmuñu ko woon après comprendre nañ xam nañ ne seen waa ji du salaamaaleykum xam nañ ci dara te du ma sa nekk salaamaaleykum nit koo xam ne victimisé wu nit koo xam ne sos nit koo xam ne fen nit koo xam ne wax lu dul dëgg nit koo xam ne yee fitna nit koo xam ne jàmm bëgg si dara bu ngeen seetloo Ousmane Sonko ba mu duggee si langue politique bi la boo yi bari commencé yor haine envers seen moroomu sénégalais Sénégal nit ñi dañoo bëggante woon lu dal beneen nit ñu ne uwaay massa day mel ni yow la dal mais Ousmane Sonko moo tax jëkkër ak jabar divorce am Ousmane Sonko moo tax papa ak doom waxatuñu
Ousmane Sonko moo tax yaay ak doom waxatunu Ousmane Sonko moo tax ay xarit yi doon àndatunu barki yonent bi Ousmane Sonko moo tax réseaux sociaux bi ku si wax ñu ne dañuy saaga sa ndey en bu mu incarné moo ñëw dugg ci nit ñi billahi ak ku mënti doon looluy dëgg saa waay ñun ay ancien lañu fii lañu lépp fekk ñun Ousmane Sonko ku dul Ousmane Sonko mënul jël sunu yuuri ak ñoo wowle sama classe gi dëgër këng wow koŋ duñu dara duñu salaamaaleykum aniñu woon du Ousmane Sonko gis ngeen vidéo vaara mi bëgguma ko teg daf ñuy tardel lu mu doon wax président Macky Sall du tegaat tànkam si réew mi bu ñemee na ñëw waaye président Macky Sall lan la def si réew mi ba bu bëggee ñëw du ñëw bu doon loolu la kay xanaa këram gi dañ koy saisir bi ca Mermoz xanaa permanence APR ba kon dañ koy saisir kii am këram ay gendarme di ko fa garder mu am yeneen mission yu muy dox ci adduna bi amul jot ñëw Sénégal parce que mu ngi ci tànkum liggéey balaa muy ñëw Sénégal mu dem ba liggéey lu muy liggéey mu ñëw retraite am ole mu dund ko bitim réew mu dund ko Sénégal jamono ji dafa toll ci liggéey ñu bàyyi leen ak réew mi ndaw ñi sonnoon tey la ñu gën a sonn ñu bàyyi leen ak réew mi ndaw ñi doon jël gaal tey la ñu gën a mën a jël gaal ñu bàyyi leen ak réew mi insécurité totale ci biir Sénégal barki démb maa ngi dégg benn chinois bu nu rey cité Faysal yooyu ñëpp dégg ngeen ko te chinois boobu ñu rey cité Faysal ñi def ñaawteef boobu ñu ngi njëkk jàpp ay indo fële ca fan ok ñu ñëw fekk ci buntu këru indo bi gardien bi daal di koy génneel carte ak ay munoot ne ko c'est la police gardien bi tamit xam nga rek gardien yenn sénégalais yeewun bàyyi gaa yi dugg bañ duggee ci biir jékki-jékki c'est la police génne carte indo yi tamit taxaw def nii ñu mënote leen jël si ñoom 50 millions daal di ànd ak indo yi mënote leen gardien bi di gis ñu yëgal leen ci oto ñu dem ba ci VDN bi ñu sànni leen ñooñu ñoo ëlbatiku dem cité Faysal rey fa chinois insécurité totale ci biir Sénégal loolu yëpp tey Sonko ak Jomaay bii tey ñooñu ne woon lii bu ñu faloo day jeex wax dëgg fa yàlla tey la insécurité ëpp si dëkk bi Sénégal tey la fa insécurité ëpp barki démb ñu ngi ñuy naan benn xale bu am 2 ans bu ñett ponkal tëddi ñu ngi ñuy naan góor jigéen Parcelles góor jigéen Pikine góor jigéen Yëmbal góor jigéen Thiès góor jigéen Dakar mu ngi fa fees dell dorog bi moom waxi noppi jigéen ñëpp ngi kaso ñii dof nañu tout ça pour ça sonal nit ñi 1 2 3 martyru lan ban martyr léegi ana ñi doon toog naan ñun martyr yi non grata président Macky Sall persona non grata tey fu ngeen ne fan ngeen ne gisuñu leen sax TikTok bu ngeen ñëwoon ñu tàllal seeni noonu nara bu baax réewu leen sax loolu rek day wane ne que booy yi weddi nañu Ousmane Sonko parce que am na si ñenn ñu doon jéem a naan dañuy saltel dañuy tilimal ñu si bëri yeewu nañu ñu si bëri dañoo xëy dem liggéey ñu si bëri dañoo toog seen kër ndax kat duñu nangu doon sacrifice dal la ñu xaw ma lañ koy waxee noonu jékki-jékki Ousmane Sonko toog këram ak yenn soi-disant kilifa yi ñoom booy ñuy dem tay lañ seen bakkan naan dañuy taal pëne wala dañuy sànni xeer ba ñu jàpp leen kaso bi jamono ji tàng jër booy ne déedéet ñoo bañ demunu toog seen kër tey si biir Sénégal xanaa bu doon tey ba Sonko di am doole dëgg gis nañ président Macky Sall ñëw na même bu ñu demul aéroport di nga dégg ñu ne Parcelles ñu ngi koy taal wala Pikine ñu ngi taal parce que ñu ngi naqarlu lu président Macky Sall ñëw ba ne la kenn briquet sax ni taalu ko briquet nit buy taal cigarette sax day nëbatu bañ ñu yaakaar ne day taal pëna booy yeewu nañu parce que li ngeen leen diggoon yëpp ci ay fen gisuñu si salaamaaleykum saa waay ku la fen daaw fen la ren da ngay xaar mu fen la déwén xanaa ku ndeyam sëyut kër baayam mais ñii seen ndey sëy seen biir kër baay yëpp yeewu nañ mooy lan président Macky Sall mu ngi ñëw kan mooy président Macky Sall bis bii may yëg di liggéey moom moo ko fi andi dañ maa manipuler woon BRT bii may yëg moom moo ko fi defaral dañ maa manipuler woon TER bii may yëg moom moo ko fi defaral dañ maa manipuler woon
autorité yi may jël bu may dem sunu dëkk moo ma koy defaral dañ maa manipulé woon bu ma eggee sunu dëkk gis éclairage public ndekk président Macky Sall bii moo ko fa defaroon dañ maa manipulé woon waaye ñii ma toppoon naan sonko ñaari atu yàlla defuñu fi salaamaaleykum saapoti garabu saapoti jëmbatuñ ko Sénégal garabu saapoti man dinaa génn naan damay xeex ana ñi dee woon ci xeex ba ana seeni yaay tey ndax weer bu dee jox nañ leen 20 000 wala 30 000 ndax am na kuñ ci may passeport diplomatique wala visa nga génn réew mi torox rek moo tax boo yi toog di gis TikTok bi lu fi am genre kaliphone bi di leen yee boo yëpp léegi koo si wax bu ñu dugalee Sonko da ngay gis commentaire yi ñëpp ne dulkat bee ngi nii xam nga bu njëkk da ngay toog naan Sonko namm nañ la aye iyaawo Sonko namm nañ la léegi booy changé nañ ko nee nañ aye iyaawo Sonko dulkat la Sonko fenkat la woy bu bees bi booyee ko fent ba ñu déggee keroog dàq nañu Ousmane Sonko premier ministre Sénégal université lañ doon jubilé kon kay nga xam ne la woon wondi na ngeen xam ne la woon wondi na c'est fini Ousmane Sonko say julli tubaab li nga defoon ci yenn booy yow nu manipulateur parce que gis nañu benn Ousmane Tounkara toog ci réseaux sociaux yi ñëpp dégg ko mu ne yéen ñoom Macky Sall ñoo leen gën ñoom ñoo ko wax ñoom Macky Sall ñoo leen gën Mollah Morgun bi doon manipuler booy taxaw tey di daqaar Sonko di saaga ndeem Kayzi Fof bi doon toog naan Marème Faye Sall dof naag président Macky Sall dëmm laak ñooy saaga ndey Ousmane Sonko ba ci Fatoumata Dansoxo bés bu ne mu jàpp xuuru Sonko di buddi te Fatoumata Dansoxo moo tuddee woon boppam jéegu Caterpillar ku laaloon Sonko mu lekk la léegi de mooy jàpp xuuru Sonko di rocci rek karaw coq yeeg yépp lay buddi Fatoumata Dansoxo baalal leen kon ngeen xam ne y a problème ñii gëmoon projet bi ñoo gëmatul projet bi ma ne leen ban projet bu ñu leen ne wax leen lan ngeen di wax donc encore une fois ndaw ñi gën leen a yeewu élection mu ngi ñëw ji insha allahu rabbi muy local wala législative si li ngeen ne bu leen ci jóg Ousmane Sonko c'est un manipulateur lépp lu mu leen mas a wax lu dul Ousmane Sonko laa tudd fen na est-ce que sax Ousmane Sonko la tudd dof yi rek a koy topp dof yi manipuler yenn soi-disant chroniqueurs yeeg journalistes yi nekk si yenn sites yi ngeen di leen di seetaan bu leen déglu ñooñu wéruñu bu leen déglu ñooñu amuñu xam-xam Pape Alé Niang moom la ñu def directeur général bu RTS Pape Alé Niang directeur général bu RTS Pape Alé Niang lañ ko def bu gisoon ne que Ousmane Sonko fi mu nekkoon ba léegi mu ngi fi Pape Alé Niang heure bi génn na di kaasal Sonko mais Pape Alé Niang gis ngeen ko kenn déggatu ko parce que xam na ne lii yëpp tout ça pour ça lépp ay dul la woon ñoom Clédor Sène doon toog naan wéy zircon bi or bi ñoo ñëpp tey tëj nañ seen gat yi lu dul dëgg du yàgg fen du bejjaaw moo tax sama gaay combat bi ñëpp soobu amul recul ñoom Assane Diouf gis ngeen Assane Diouf amul lu mu waxul tey àndoon ak Sonko mais gis nga weddina Ousmane Sonko te ko xam Assane Diouf xam ne c'est un combattant xeex bi si moom la doore kooku bu demee ba weddi Ousmane Sonko donc du booy kañe yi ñooy tax ngeen di topp Ousmane Sonko bañ leen ba tëdd c'est fini pour Ousmane Sonko continuer leen lii sensibiliser nit ñi boo yi réeroon jóg ci réer ñu continuer defar sunu Sénégal Bassirou Diomaye Faye na doxal fii ak 2029 bu ñu gisee mu changé dëkk bi ak tuut buñ koy fal ñu falaat ko bu ñu gisul mu changé moom it mu dimbali ñu rek ñoon di keneen ku mën a defar dëkk bi mais tout sauf Ousmane Sonko leer na tout sauf Ousmane Sonko tout sauf Ousmane Sonko bés bu nekkee
président bu Sénégal mooy dinañu guerre ak Gambie dinañu guerre ak Mali dinañu guerre ak yeneen dëkk yépp ndax nitu fitna la nitu ay la du nitu jàmm du nitu salaam man bu ma gisee yenn kañ yi di ko topp dama ne mi ñii kii qu'est-ce qu'il y a lan la ñu gis ci waa ji ci ay fenam ñii xanaa du ñu déglu ay vaaru Ousmane Sonko kii lu mu fen usine meew suukar yi fay suukar bu ay mënul suukar fen Ousmane Sonko yi je ne comprends pas saa waay mënuma toog depuis 5 ans ma lay topp ma gis li nga ma sa wax yëpp dara du ci dëgg ma continuer di la topp y a problème sincèrement parler y a problème li mu ma sa wax yëpp dara du ci dëgg dem leen ngeen xooli vaar yi mais nit warula ëpp xel te sa bopp na la gënal nit teg yàlla dafa dogal Ousmane Sonko bañ koy wax Sonko 2024 bii buñ leen falut woon 10 ans ci ginnaaw 15 ans dina am ñu jël rajo yi naan amoon na nu waaju waroon defar Afrique defar Sénégal mooy Ousmane Sonko mais ay nit ñoo ko xeex ba nekkul dara yàlla dogal nag 2024 sénégalais ni ñëw leen sunu borom lépp lu mu def xam na lu tax mu def ko ñëw leen jël leen affaire yi nekk célibataire di naan marié bi nii nga war a tëddee sa jabar nii nga war a tëddee sa jabar te yow xamoo jabar amoo jabar noppee la war opposition lañ nekkoon xamuñu ni ñuy doxalee réew duñu ay homme d'état ay homme de détail lañu ñu nekk si ba ñu jox leen réew mi même bu dee Bassirou Diomaye Faye moo nekk président mais gis ngeen jamono jooju Sonko jege na ko Sonko moo nekk premier ministre daa mel ni rek sax moo nekkoon président bi ana xam-xamu Ousmane Sonko ba tax si 2 ans de pouvoir gisuñu saret bu mu def Sénégal saret léegi ana xam-xamam ana ñi doon naan Ousmane Sonko bés bu eggee si nguur gi bés bu jëlee nguur gi ana léegi nee leen ñu rek nenu baxal bii Ousmane Sonko moo ko def moo ko baxal yéen ku ngeen yëpp nenu baxal bii Ousmane Sonko moo ko baxal gisuñu ko sax Sénégal bay wax naan Ousmane Sonko moo wutal ndaw ñi liggéey ban ndaw moo mën a yëkkati loxoom ne man de ba Ousmane Sonko ak Diomaye faloo ci 2024 bi si laa am liggéey barki yonent bi doo yëkkati loxo ban ndaw moo mën a toog ne Sonko ak Diomaye ba ñu faloo 2024 ci laa riche doo yëkkati loxo boo ne woon ban ndaw si 2024 ak léegi moo ñàkk liggéeyam ñu bari dañuy yëkkati loxo perte nañ seen liggéey góor ak jigéen mag ak ndaw ban ndaw ci diggante 2024 ak léegi moo amatul dara torox ñii di liggéey seen loxo day bari kon vous voyez y a du mal jigéen ñi tey lañu gën a sonn yaay yi tey lañu gën a sonn papa yi tey lañu gën a sonn ci courant bu seer bi sonn ci transport bu seer bi sonn ci connexion yi seer yi sonn ci insécurité bi sonn ci warub liggéey te doo am liggéey bi tout ça pour ça projet quel projet finalement nekk opposition di sonal nit ñi projet bi page bi livre bi ñëw woote place de l'Obélisque way ñun solution bi livre solution lana gum rek la ñu def fii ma ne Dakar saaku Dakar sax jënd guñ ko def njambaan sa booxuma la ñi yéen gàddu ak sénégalais yéen a ñàkk xam yéen a wayadi ma xalla sénégalais yéen a tooñ seen bopp xamuleen ñan ngeen di fal da ngeen di am seen jama ngeen bàyyi ko foofu di wuti ji fin de fer xoola président Macky Sall ba muy jël réew mi en 2012 nan la Sénégal meloon ci coupure courant bu bëri mu ñëw lijjanti ko naajement ci inondation bu bëri mu ñëw lijjanti ko naajement ci embouteillage yu bëri mu ñëw lijjanti ko naajement ci insécurité bu bëri mu ñëw taxaw ci lu bëri ay nit jóge fale di manipuler di fen di jaxase di yàq ngeen gëm ñooñu naan am nañu livre solution man résultat moo ma gënal solution Sonko dafa ne livre bi solution président Macky Sall waxul solution résultat la def parce que dafa ñëw andi la terre bi loolu résultat la
mu andi la BRT loolu résultat la mu defaral la stade loolu résultat la mu defaral la ay pont ay passerelle loolu résultat la man dinaa gis résultat di langaamu ci ay solution non moo tax ñu bari dañoo wayadi ngeen perte mais nag yàlla na yàlla continuer di def rek jàmm ci biir Sénégal waaye bu doon tey président Macky Sall du ngeen ko jëlee si bopp réew ma de bu doon tey gaa yi toog tey bañ koy fenal di ngeen génn ne da ngeen di fen mais xamu leen waaye nag mu ngi noonu donc de toute façon il est 2h38 xam naa ni bëggoon naa jël quelques personnes ñu waxtaane ko mais dafa am lu mu war a defi jékki yooyu donc